kon ci gàttal lii ay kii la rek bi ci laaj amee mën nañoo tontu bu ko waxtu yi mayee ma jox kon professeur Sëñ Sam mu defal leen conférence bi jërëjëf. ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi bokk noo ngi leen di nuyu lislaam di leen sant di leen gërëm di bég ci yéen di leen ndokkeel di leen ñaanal di sàkku ci yéen na xeeran kasiir laa yantahi bëgg a jëriñu moo tax daje fi ndax di fàttalente di yeesalante alquran dafa ne wa dakkir fa dakkir nafaati dikra wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminina ñu ne xol day xomaag day tilim ba xomaagee aajo nàmm ko bu tilimee ñu war ko fóot ndax xol mooy bérébu xoolu suñ boroom ci jaam ñi tax ci la taqwa nekk ragal yàlla lan yanaala llaaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum ne suñ boroom ñetti néeg la am ci kaw dénd bi benn bu njëkk bi mooy baytullahi alxaraam li ci des béréb yi mel ni yi nu toog nga xam dañ koo jagleel jaamu ko rekk te leneen amu ca cër ñetteel bi mooy xol bu gëm xaddis bi ne sama asamaan si xajuma ci sama suuf si xajuma ci waaye xaj naa ci xolub jullit bu ma gëm kon xol lu ama am solo la ñi fi suñu boroom indi ngir ñuy texeek bindeef yi yépp xol rekk lañu féetewoo cheikhuna cheikh ahmad bamba radiallahu taala anhu suñu boroom daf ko am lu mu ko jagleel ci li am solo ci nit mu di xol ndax ne li nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala xool na xol yépp yër ko mu gën cee sopp muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ko def ko xaadimu rasulillah alayhi salaatu wasalaam daf koo may xool yi ñiy texe ñépp du jeex mukk te lu ñëw gën a yéeme moroomam nuy waxtaan kon tey ci geneenu wet goo xam ne rek gannaaw lu nu jëriñoo rek lanu bëgg moo di sëriñ bi àggee ca dayo ba jéggi ko te kenn xamul fu mu yemi li ñuy soxla ci sëriñ lépp muy fii ak ëllëg ak diggante bi di bar sax mu mën cee lu kenn mënul kon wàllam yépp mat nun nag mënuñu koo fay waaye nag bu nu amee ngor lin mën lépp daanu ko def ngir sant ko gannaaw bu nu sant yàlla ak yonent bi ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa day njiit ci ñi nga xam ne xefiinu bët bu nekk ak xippi mën nañ caa nemmiku seen xoli taalibe yépp bu ñu feesoon àdduna it da ko dale ca penku ba ca soowu xol boo xam ne ak cofee la ma nga ca mbugal du ca dugg merum yàlla du dal ca bopp ba ko sax loolu xam ngeen ko ciy bindam wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adat yabyaddu te xam ngeen nit dana dund juddu di jaamu yàlla bu dund bu yàgg dee dem ca safaan ba ngir ay mbir loolu lépp nag lu ko gën te muy sopp diw rekk ku ko yàlla yombalal na la yiwu àddina ak wa àllaaxira waaye nu xam ne sëriñ bi mu ñëwee it fekk diine ji ràpp mu war koo beesal fekk alxuraan tumuranke mu war koo teral yëkkati ko ba teg ko fa mu war a tegu fekk awliyaaw yi mu fekk ñu mel ne liir yuy nàmp yoo xam ne gisatuñu seen ndey mu war leen a nàmpal
duy leen ba ñu fees yéege leen kenn ku nekkoon am nga sas xam ne bay ko rekk la war muy koo xam ne dafay kaamil dañu alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi kaamil day am sañ-sañ boo xam ne bu ko neexoon mu ne suñu borom tabaraka wa taala dugalal mbindeef yépp àjjana mu dugal leen ca dugalal mbindeef yépp safara mu dugal leen ca mboolem mbindeef yépp boole leen benn dig ñu deewandoo ñu def ko ba noppi te loolu du tax mu wàññi dara ca matal xaqi sharia ñu seet kummalul awliya yi nga xam ne ñoo fi xeet xotti ngir moo xam ne dañ koo jële ci sunu borom tabaraka wa taala mu jaare ci jibril jaar ci muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu boole tarbiya ak tarqiya mu dikk mujj leen mottali leen ni sallallahu alayhi wa sallam mottalee yonente yi ci mujj leen mu dal di santaane nag kon ne képp ku ànd ak moom danga war a nekk kaamil ndax danga ko war a doon kon kaamil boobu nga xam ne moo di si Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu képp ku askanoo ci moom war ngaa am loo ko roy te xotti na yoon woo xam ne boo ca jaaree dangay nekk kaamil ca na mu yelle ci yow dangay nekk kaamil ca na mu yelle ci yow mu ne digal naa képp koo xam ni kii aju nga ci man nga jaamu yàlla ñooñu it buñ jógee ci moom dellu tëralaat ñeneen ña yeewee naa la nga wuti feneen foo ko mën a amee képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg maanaam yoon wi ma jaar nga bëgg a jaar na nga defaru te ànd ak man mbooloo mu bari gàddi ko dem jàngi booba xamuñu lu dul jàng baax na waaye léeg-léeg nag mu am lu ko gën fekk na daana gàndeeru te du ko wate daan topp àlluwa di defar ba mu jub bu ko jox borom ne ko lii de lu màgg la doomi soxna ju jàng téere yàlla bi ba wat te moom warlu na bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk sampitaat itam ñu koy jàngale xam leen na ne jullit bi li ko yàlla sant te mënu koo bañ a def muy julli woor asaka aj bu ko mënee tam war ko boo ko xasee ba xam rek boole nañ la ci borom xam-xam yi jox nañ la ci ngëneel yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko li ci des nag maanaam taxasus la ci gën a ci géeju ci yeneen xam-xam yi waaye jullit bi moom war naa xam na muy jullee na muy jàppe xam ndox mi jàpp xam na muy woore xam charte yi li koy yàq liñ ci sib loolu lépp yomb na ku ko jàng xam ko te jàng moom du weesu mukk nit jullik tisbaar boo juumee ba sëlmal ci ñett rakka na nga koy defare yomb na jullik tàkkusaan boo amee ñaar rakka sëlmal wala nga dolli benn muy juróom na ngay def loolu yomb na ñu xamal la ko nga daldi am tuyaabay xam àtteb julli booleeg boo juumatee mën koo defar ndax julli goo juum te defaraat ko ëppee na daraje julli gi nga juumul juróom-ñaari yoon xam li lislaam googu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyiwu ko ba ni mu fi jóge bu ngeen amee bët te seet di ngeen gis ne ba léegi mi ngi koy def ndax Cheikh Mourtada Mbàkke mii ataala allahu umrahu wa nafaana bi dafa ŋàbb tànkam ngir dundal lislaam ngir feeñal lislaam ngir xamle lislaam ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rekk ko tax a jóg du toog këram du toog feneen noppaluwul nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii nu toll amul jenn jihaar ju toll na noonu ndax yàqu-yàqu yi bare na te nit ñi sàggane nañu lislaam mu di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale di teew ab teewaayam rek nit ñi di ko xool seeni xol di beesaat mu di leen gën a jëñ ci lislaam kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca
radiyallahu anhu. murid yi nag bu du seetee ne al ulama wa rabbaani yoon yi dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi bare ne nooyi bindee fii kon yoon yi jëm ci yàlla bari na lool. sallallahu alayhi wa sallam nee na liimaan juróom-ñaar fukki shu'ba juróom-ñaar fukki càq la ay car ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bi ci gën a suufe mooy fekk ak dëkk wala doj wu nekk ci yoon wi mën a gaañ nit nga yëkkati ko randal bi ci gën a kawe mooy xalaat yàlla ci sa biir xol dëgg dëgg ba yëg ko wala jihaar ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bokk na ci bokk ci juróom-ñaar fukki shu'ab yooyu la lépp luy dindi lor ci nit ñi yërmande kon ci la am njëriñ ci nit ñi ndax ku yërëm suñu boroom yërëm la jullit bi na fexe am xolu yërmande bu mu yéene kenn lu bon bu mu fexeel kenn lu bon na fexe ba wattu moroomam ci teew ku fàttaliku bis boobu lépp luñ ne la dana waral jàmm nga am jàmm ci bis boobu danga ko def xol nag ni may waxe woon ne day tilim ñu war koo fóot xalaat bokk na ci ay póotam suñu borom dafa ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab annar gaa ñi nga xam ne dañuy xalaat seen boroom màgg gi mu màgg sañ-sañ bi mu am kàttan gi mu amee boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kàttan la wala mën la nga xam ne dara fàdduwul walis ko te mu nekk bil mirsaadi jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te da nga fa jaar nga xam ne dana seet sa lépp te bu yërmandeem dikkul dana doy waar nit ki nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la ndax dañuy romb rekk dem sallallahu alayhi wa sallam bi nga ko ne ñi soppil la garab yi mu di jur doj yi mu di wuru sa xaalis mu ne lu ma koy doyee maa ngi mel ci àdduna ne tukkikat bu waaxu ba ñaq romb ker garab taxaw fa tuuti ñaqam feri mu jàll noonu laa mel ci àdduna noonu la ñu ci des ñépp mel di kon nag lépp loo jëndee ëllëg danga ko réccu ndax daray àdduna jarul daray àllaaxira daray àdduna jarul daray àllaaxira te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat téeméeri at yi wala juróom-ñeent fukki at yi wala juróom-ñett bu jeexee mu dee mu xam ne sax dana dund fii ba booba waaye yow yaa ngi xëy xamuloo da nga fanaan da nga gont da nga yendoom déet yaa ngi gont xamuloo da nga fanaanam déet kon bokk na ci takku fàggu fa nga jëm te loo fa dawalul doo ko fa fekk doomu aadama yi bari na ci ñoo xam ne ci bàmmeel di ñeeg fande la ñuy dëkkee ak mar doy na mbugal rawatina bu ca yeneen xaq nekkee te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñàngoor lay doon di màtte am na ci yoo xam ne jiit yu fette lay doon am na ci yoo xam ne xali safara lay doon te xaq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ko bu yonent di xeex ak yéefar yi jaay ba kanam yàlla ba ñu rey ko suñu borom dellu ko dundalaat mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki du jéggi siraat mukk te fayul bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko moo tax dana rafet dana doon xel nit ki muy def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñépp ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu ameeli xaq ndax bu ko defee ñooñee mu ameel ay xaq ñu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq it des wa day dellu si ci moom rek kon nag perte newu ci waaye dara gënul metti yomal xiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi xusamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw lu njëkkati kii ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam ñu jox ko
ba mu jeex tàkk dese wa dara li nga amee ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a faye lu dul ñu fab ci seen bàkkaar lu toll ne la nga leen tooñoon rek teg la dong nga leen di mën a fayee suñu borom tabaraka wa taala nag bari na yërmande lool yërmandeem it nag dañ koy sàkku dañ koy sabablu ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñi di peese yi jëfam muy fay xusamaa uy di leen fay ba jeexal benn waaye ñëw ne ko fay ma waay lu ma lay fayee man deematuma dara jaam ba ne suñu borom kii de daf ma ameel nag nangam ak nangam te wax naa ko mu ne fay du ma fay ndax jeexal na mu ne ko lu mu la ameel mu ne ko nangam mu ne ko jeexal na lu mu lay fayee quoi xaw ma ko de waaye xanaa dana ma fay de waaw nu muy def nag suñu borom dal ne jaam boobuy fayu toogal mu toog ci suuf mu ne ko téenal xool asamaan mu téen xool mu ne ko loo gis mu ne ko man de li ma gis doy na waar njënd yi ma gis day ñu tabaxe ko wurus ak zabarjad ak yaaquut ak marjaan xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka waaye doy na ko waar mu ne ko kooku kenn moomagu ko ku ko jënd rek ko moom mu ne ko ana ki ku am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man mii am naa njëgam waaw luy njëgam xanaa nga baal sa mbokk mii lim la ameel bu ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de mu ne ko kon baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana kooku yërmande suñu borom a fa àgg yërmande suñu borom a àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ga sappu ci miirub la araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy tër dee jox yonent yàlla yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day ne xasab mu rendi ko sappu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax kooka moom xàmmee ko ne ko eey sa waay yow dee waay mas nga mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naan mu settantal ko ne wax nga dëgg de mu ne ko waaw ndax mënuloo ma dimbali waaye mu ne ko nu ma lay dimbali mu ne ko nga waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam ba mu dugal la ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke mu ne ko loolu de man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek suñu borom kii de mas na ma may ndox fekk ma mar lool moom de dafa bëggoon nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu naq ko ci juróom-ñaar fukki géej yu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana ñu dugal ko àjjana ñu ne nag kon jëmm ji bu nekkee ci dundam nga bi salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala muwaahibu naafi wala bokk jazbul qulub wala genn xasida gu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tuyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko lu dul alquran ak hadis saw bind ma ko gënal kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yépp sax ñoddi la jañ la waaye xam ngeen ni mu ko séddalee ak yenn ti xasida yi nga xam ne dañ na nangam la gën a aay bari nañu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daal war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci mu fallasoon yi maanaam ñi perte ñi desewul dara daal ndax bu ñu dekkee yawmal xiyaam dana am ñoo xam ne dañuy dekkee waajtaay wu gën a rafet dara du manqué te lu gën a rafet moroom nga ne kii bañ ci la seetaan am ñoo xam ne mbubb ak tubay rek duñ sol dal duñ sol mbaxane ñii dekki tubay kese la ñuy sol seen koll bi ne ci bitti ñi nga xam ne dañuy ngemb wala ñu sol kiloot ak ñu sol silib ak ñoo xam ne xaaw fàlle doo ngay wër seen ndigali ba bëyeeg xar yi topp ci ñoom di leen ree day na waar de àlaxira de bu ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ ñi nga xam ne seen jikko moo doonoon rëy dañ leen junniy nit nañu bokk benn sëriñ du tax ñu yem de ndax kenn ku nekk ak la ngay jëf fa ngay rawee sa moroom gannaaw wóolu gi moom
ni ko sëñ Mourtada Amar waxe léegi wóolu gi moom kenn ku ci nekk àgg na ci dayo bu wóolu ci sëñ Touba yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jafe naa xam ndax kenn ku ci nekk jaral na la lépp fu ñu ko tuddee jaral na la ñàkk loo amoon kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk mu des liggéey bi ndax sëñ bi doyloowul woon ci taalibe yi ni leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm déedéet daf daan santaane farlu waxtu wi mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen li mu gàtt gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na day dal di day dagg fa wax jeex fa kàddu ga toll woon fa lay yem daal di ne bërit ne irji'u ila rabbikum daal di ne kàpp bun dem duñ ko gisati ba muy génnati farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci àdduna lu dul boroomam murit yi nañ ko jéem a xam ma ne doonte picc mu ñu wax përintaan ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi doonte bu dee naaw mellantaan di doxit seenu gaawaay sore ne waaye lu mu sore na jéem a dox rek kon taalibe bi na jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nag dégg ngeen noonu mu waxe ni mu séddalee taalibe yi taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu yàlla te liggéeyal ko dana dem àjjana bi xayri xisaabin nag lu mat a seetlu la ndax alxisaabu kat doy na waar moom ndax ram moom dem na ba bunt safara dem na ba biir safara sax ñoqee nit ca safara ca lëgg-lëggi safara fekk ñu upp mbanaga ci moom mbanag yi wañax muy wëndeelu ni doge yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax ñu seppi ko génne sax ram mu àgg na foofa ram mu àgg na ci sukuraat tàmbali bëgg a metti sëriñ bi ñëw fel ko mu dali njaañ njaga waaw nit ki daal di am jàmmam ba ba kanam rot du dajeeg lu dul xel fekk sëriñ ba ca bàmmeel ba mu di ko gàttandu na murit yoo xam ne buñ tàllalee jëmee ci buntu bàmmeel rek sëriñ Tuubaa ay nangu ci ay ñaari loxoom mas nañu denc ab néew ci dëkk ñu ko dencee ba génn bi ñu delloo ci kër ga di waxtaan ñett ñu yëgoowul ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay yëg lu gàttandu néew bi biñ koy dugal ci bàmmeel ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu waaw kenn ku ne wax ko kon nag waa Sénégal ñëpp panorama gàmm ndax bëgg rek yomb na ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dana jafee xam ndax sëñ Tuubaa ku gëmul woon wilaaya gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam lépp a mat rek boo dee jullit da nga ko bëgg fa bëgg yam dafa jóg lépp a mat lu ko sëñ Moussa Ka waxeeti ba ne xaw ma ne dëddoom nga ak maandoom nga ba jaaw ba yokk ko xam nga ko benn bi ne xam ma lan xam-xam ba yokk ko waaw dafa wane ne lépp a matandoo kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maandu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul kon jullit yi xol bi yërmande nekk faw yërmande yàlla tàbbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk na yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nee ndax yërmande daañuy ndax picc sax dañ mu ne waaw waaw fi kulli si kabidin ratbi rahmatun bépp borom res wu tooy rek mën nañ koo yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la man rahima rahman wala dabihata asfurin gannaaw am jikko ju rafet ne yomal xëy am jikko ju rafet la ñuy jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet te dara gënu koo diis lu alhamdulilahi kon jikko ju rafet mat naa sàkku gannaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dana tax duñ ko lakk mën nañ koo mbugal waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ju rafet baax na lool doomu aadama nag du juddu mag lu ci bari xamee ne boo fa bee semiñ wi di ko dóor ci dattu garab gi waxtu wu dalee rek am na lu dagg noonu la turu yàlla mel ci xol boo ko teewloo waxtu wu dalee rek
am na lu tilim ju mu dindi. dana dem nag ba setal xol bi bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi di soppi cër yi yaru bu demee ba xam ne cër yépp yaru na bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy leer yàlla ba mu fees. daan waxtaane tuuti ci xoqa li ci sëñ bi wax ci wet googule kon bari njariñ ci jullit ñi baax na lool dana xett li nit fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubóowuñu nga fexe ba jubale leen kenn xamul tuyaabaam na mu toll. nit ki yéene boppam yéene jullit ñépp li mu yéene boppam moom lañ santaane. naka noonu toraxlu ndax toroxlu day dindi rëykat moo alagoon iblis ndax bi ne ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tinin rëy googoo ko alag. rëy nag nee ñu yàlla rek ko jagoote ko ca fekk mu lakk la. dafa amoon benn wàll boo xam ne dafay dox ci yoon wu sew woo xam ne bënit rek bën ak ndox nga xam ne boo jàddee rek sa tànk bi dugg ci biir ban bi sa yére yépp yàqu muy dox ba dajeeg benn xaj rek dal di jàdd ci ban bi xaj bi jàll mu sookata taalibe yi toppoon ci moom ne ko yow nag daal sëñ bi yaa doy waar xaj bii rek nga xam ne xamul dara moom muy tax la jàdd rek ba taq nii ci ban bi mu ne xaj bi de moom a gën fuuf mu doon da nga dajeeg yàlla bis penc ba mu ne la lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko lii yaa ma ko jaamu woon nangu naa ko wala gàntu naa ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya. kon nag lu doy waar a ngoog kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg lu ñu lay laaj xol ba ñu fekk rëy day yërmande dina ca jafe dugg waaye fegu itam fekk say cër bokk na ci lii maye leer lii tax a fees ak dëddu àdduna dëddu nag tekkiwul bañ a fàggu de wa alam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan la takku za itlaafi li si Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu wax xasbuka min tawakkulin allah tara mujre risqika siwa rabbil wara doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek yàlla doo nga lay wërsëgal da nga sàkku sabab yi nag nangam ji nii la ñuy sababloo ngay sabablu boo sababloo it booy sabablu da nga am yéeney jaamu yàlla ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam